amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. dal leen nag jàmm mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee lépp loo xam ne moo di xibaar dañuy àddu rek wax ci mbir mi nga xam ne rek moo xew foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Congo. mu nekk nag loo xam ne jamono ji ñu ngi koy partagé ci li nga xam ne moo di internet bi mu di ay photo ak ay vidéo yoo xam ne ñu ngi gis yenn ci ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi Congo maanaam ñenn si ñi nga xam ne rek ñoo dëkkee foofee nga xam ne moo di ca Congo. ñoom nag jamono ji dañoo amal li nga xam ne rek moo di peine de mort maanaam daal képp koo xam ne rek da nga rey nit dañ lay daal di rey ñu gis ay vidéo ak ay photo yoo xam ne rek ñu ngay wax ne rek ñooñee daal dañoo rey nit moo tax rek ñu jàpp leen ngir rek fas yéene rey leen ñoom nag ñu bëri si ñoom am na si ñoo xam ne nag dañoo nekkoon ca dëkk boobee di agressé nit ñi waaye itam jàpp nit ñi di leen rey am si ñoo xam ne itam dañ doon jiima def li nga xam ne moo di coup d'état maanaam daal dañoo bëggoon a coup d'état la nga xam ne moo di président ba waaye itam am si ñoo xam ne itam ñoom dañoo daal di rey nit am si itam ñoo xam ne ay victime lañ maanaam daal ñoo xam ne dañ leen a jàpp am na benn étudiant boo xam ne dañ ko jàpp fekk ne moom bokkul ca mbir moomee waaye yenn ci ay mbokkam ñoo ñëw def intervention ba ñu daal koy bàyyi waaye itam am si ñetti américain yoo xam ne rek dañ caa bokk ñoom itam ñu jàpp leen ngir bëgg leen a rey waaye nag la jaaxal ñu bari ba tax ku nekk di coow di wax ne ñi nga xam ne rek ñoo di ñetti américain yooyee nga xam ne dañ leen a jàpp foofee ca diwaanu Congo ngir bëgg leen a rey maanaam daal dox ab loi jëm ci ñoom mu di peine de mort maanaam ndax duñ ko def ñooñee nga xam ne ñoo di ñetti américain yooyee ñi nga xam ne ñoo di seen doomi dëkk yooyee ñi nga xam ne ñoo di gouvernement américain bi itam gis ko jàpp ne kat ñi dañuy rey seeni doomi dëkk ba tax ñu indil leen problème ndax loolee nekk na loo xam ne buñ ko defee du leen indil benn problème mu nekk nag loo xam ne jur na coow lu bari jamono ji ci réew mi ak yu ni mel ci monde entier waaye jamono ji nga xam ne Sénégal nag ñi ngi dund lu metti mu di rey bu bari bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy nemmee ko ci réew mi tax na yenn ci Sénégal yi itam di wax na ñoom kat ñi nga xam ne jamono ji dañuy def mbir mi maam daal dañoo amal seen réew peine de mort ñun itam dañ ko war def suñu réew ndax ñi nga xam ne jamono ji ñi ngi leen di jàpp di leen rey ci réew mi bëri na lool ba tax ku nekk naan peine de mort mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi ñu ngi koy sàkku ci li nga xam ne moo di état bi ngir rek ñu teg boobu la loi daal di amal li nga xam ne moo di peine de mort ci li nga xam ne moo di réew mi képp koo xam ne rek da nga rey nit di mun gëstoo ba xam ne yow mi yaa ko rey ñu rey la mu nekk nag loo xam ne jamono ji def na bës maanaam daal li nga xam ne moo di vidéo yeeg photo yi jamono ji ñu ngi koy partagé ci li nga xam ne moo di internet bi mu di doomi Congo yooyu nga xam ne jamono ji nag ñu ngi leen di jàpp di leen rey ngir loi bi nga xam ne rek def nañ ko seen réew mu di peine de mort. borom njurul moom ñëpp xam nañ ko garab la goo xam ne ñun am nañ ci cabine Mbour am nañ ci cabine Touba am nañ ci cabine Dakar borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj l'impuissance sexuelle éjaculation précoce ndoxam siti hémorroïde ballonnement bët yi lëndëm biir buy metti tànk yuy xar estomac insomnie sinusite fatigue générale diabète tension prostate infection yooyu yëpp da koy dindi ba si jigéen gi nga xam ne day am perte blanche ak règle douloureuse te garab bi du xeeñ li gis nga ni nga koy gisee nii du xeeñ du yàqu du def dara boo ko tegoon 4 mois du yàqu du def dara doo ko dugal ci frigo doo ko def dara te garab bi li ci gën a doy waar mooy nit mosu ko jënd te gis ci résultat